salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi siiwur seen bii di jotaay murit ñu ngi leen di ziar bu baax tey ñu indi leen waxtaanu Serigne Sam Mbaye tey di vendredi 30 août 2024 fii si Ngaye Mékhé waa daayira soppe Serigne Sam Mbaye yóbbu Ngaye ñoom ñoo fi def daayira bi kon ñu commencé te teewlu Serigne Sam. Cheikh Ahmed Bamba radiallahu taala anhu suñu borom daf ko am lu mu ko jagleel ci li am solo ci nit mu di xol xam ne nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala xool na xol yëpp yër ko mu gën cee sopp Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ko def ko xaadimu rasulillah alayhi salaatu wasalaam daf ko may xol yi ñu texe ñëpp du jeex mukk te lu ñu gën a yéemu moroomam ñu waxtaan kon tey ci gëneelu wet boo xam ne rek gannaaw lu ñu jëriñoo rek lañu bëgg moo di sëriñ bi bu àggee ca ndaw ba jéggi ko te kenn xam ne fu mu yem li ñuy soxla ci sëriñ lépp muy fii ak ëllëg ak diggante bi di bar sax mu mën ci lu kenn mënul kon wàllam yëpp mat ñun nag mënuñu koo fay waaye nag bu ñu amee ngor liñ mën lépp daanu ko def ngir sant ko gannaaw bu ñu sant yàlla ak yonent bi ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa bokk day njiit ci ñi nga xam ne xëfiinu bët bu nekk ak xëppi mën nañ caa ñenn seen xoli taalibe yëpp bu ñu feesoon adduna it da ko dale ca penku ba ca sowwu xol boo xam ne ak cofee la mu nga ca mbugal du ca dugg merum yàlla di dal ca bopp ba ko sax loolu xam ngeen ko ci bindam wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu te mu wujuhu su'adaa tabyaddu te xam ngeen nit dana dund di jaamu yàlla bu dund bu yàgg dee dem ca safaan ba ngir ay mbir loolu lépp nag lu ko gën te muy sopp diw rek ku ko yàlla yombalal na la yiwu àddina ak wa àllaaxira waaye ñu xam ne sëriñ bi bu ñëwee it fekk diine ji ràpp mu war koo beesal fekk alxuraan tumuranke mu war koo teral yëkkati ko ba teg ko fa mu war a tegu fekk awliyaaw yi mu fekk ñu mel ne muur yu nàmp yoo xam ne gisatuñu seen ndey mu war leen a nàmpal bii leen ba ñu fees yéege leen kenn ku ne kon am nga sas xam ni dañ ko rek la war muy koo xam ne dafay kaamil dañuy alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi kaamil day am sañ-sañ boo xam ne bu ko neexoon mu ne suñu borom tabaraka wa taala dugalal mbindeef yëpp àjjana mu dugal leen ca dugalal mbindeef yëpp safara mu dugal leen ca boole mbindeef yëpp boole leen benn dikk ñu deewandoo ñu def ko ba noppi te loolu du tax mu wàññi dara ca matal xaq sharia ñu seet kummalul awliyaa yi nga xam ne ñoo fi xeet xot ci ngir moo xam ne dañ koy jële ci suñu borom tabaraka wa taala mu jaare ci jibril jaar ci muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu boole tarbiya ak tarqiya mu dikk mujj leen mottali leen ñu sallallahu alayhi wa sallam mottalee yonente yi ci mujj leen mu dal di santaane nag kon ne képp ku ànd ak moom da nga war a nekk kaamil ndax du ko war a doon kon kaamil boobu nga xam ne moo di si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu képp ku askanoo ci moom war ngaa am loo ko roy te xotti na yoon woo xam ne boo ca jaaree da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow mu ne digal naa képp koo xam ne kii aju nga ci man nga jaamu yàlla
ñooñu bu ñu jógee ci moom dellu tëralaat ñeneen ña yeewee naa la nga wuti feneen foo ko mën a amee képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg maanaam yoon wi ma jaar nga bëgg a jaar na nga defaru te ànd ak man mbooloo mu bari gàddi ko dem jàngi booba xamuñu lu dul jàng baax na waaye léeg-léeg nag mu am lu ko gën fekk ñu daana gàndeeru te du ko wat daan topp àlluwa di defar ba mu jub mu ko jox borom ni ko lii de lu màgg la doomu soxna ji jàng téere yàlla bi ba wat te moom war lu na bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk samtitaat itam ñu koy jàngale xam loo na ne jullit bi li ko yàlla sant te mënu koo bañ a def ñu julli woor asaka ak bu ko mënee tam war ko boo ko xasee ba xam rek boole nañ la ci borom xam-xam yi jox nañ la ci ngëm yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko li ci des nag maanaam taxasus la ci gën a ci géeju ci yeneen xam-xam yi waaye jullit bi moom war naa xam na muy jullee na muy jàppe xam ndox mi jàpp xam na muy woore xam charte yi li koy yàq liñ ci sib lépp yomb na ku ko jàng xam ko te jàng moom du weesu mukk nit jullit tisbaar boo juumee ba sëlmal ci ñett rakka na nga koy defare yomb na jullit takkusaan boo amee ñaar rakka sëlmal wala nga doon ni benn muy juróom na ngay def loolu yomb na ñu xamal la ko nga daldi am tuyaabay xam àtte julli booleeg boo juumatee mën koo defar ndax julli goo juum te defaraat ko ëppee na daraja julli bi nga juumul juróom-ñetti yoon juróom-ñaari yoon xam ne lislaam boobu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyiwu ko ba ñu fi jóge bu ngeen amee bët te seet di ngeen gis ni ba léegi mu ngi koy def ndax Cheikh Mourtala Mbacke mii taala allahu umrahu wa nafaana bi dafa ngàbb tànkam ngir dundal lislaam ngir feeñal lislaam ngir xam ni lislaam ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rek ko tax a jóg du toog këram du toog feneen nopp luwul nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii ñu toll amul jenn jihaar ju toll na noonu ndax yàqu-yàqu yu bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale di teew ak teewaayam rek nit ñi di ko xool seeni xol di beesaat di leen gën a jëm ci lislaam kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca radiyallahu anhu murid yi nag bu du seetee ne wala al ulama rabbaani yoon yi dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi bare ne nooy bindee fii kon yoon yi jëm ci yàlla bari na lool sallallahu alayhi wa sallam nee na muy maan juróom-ñaar fukki shu'ba juróom-ñaar fukki càq la ay car ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bi ci gën a suufi mooy fekk ak dëkk wala doj wu nekk ci yoon wi mën a gaañ nit nga yëkkati ko randal bi ci gën a kawe mooy xalaat yàlla ci sa biir xol dëgg ba yëg ko wala jihaar ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bokk na ci bopp ci juróom-ñaar fukki shu'ab yooyu la lépp luy dindi lor ci nit ñi yërmande kon ci la am njëriñ ci nit ñi ndax ku yërëm suñu borom yërëm la di nit bi na fexe am xolu yërmande bu mu yéene kenn lu bon bu mu fexeel kenn lu bon na fexe ba wattu moroomam ci teew ku fàttaliku bis boobu lépp liñ ni la dana waral jàmm nga am jàmm ci bis boobu danga ko def xol nag ni ma waxe woon ne day tilim ñu war koo fóot xalaat bokk na ci ay póotam suñu borom dafa ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab annar gaa ñi nga xam ne dañuy xalaat seen borom màgg gi mu màgg sañ-sañ bi mu am kattan gi mu amee
boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kàttan la wala mën la nga xam ne dara fàdduwul walis ko te mu nekk bil mirsaadi jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te da nga fa jaar nga xam ne dana seet sa lépp te bu yërmandeel dikkul dana doy waar nit ki nga xam ne ak dundam ci adduna lu gàtt la ndax dañuy romb rek dem sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ne ñu soppil la garab yi mu di jur doj yi mu di wuru sa xaalis mu ne lu ma koy doyee maa ngi mel ci adduna ne tukkikat bu waaxu ba ñaq romb ker garab taxaw fa tuuti ñaqam feri mu jàll noonu laa mel ci adduna noonu la ñu ci des ñëpp mel ni kon nag lépp loo jëndee ëllëg danga ko réccu ndax daray adduna jarul daray àllaaxira daray adduna jarul daray àllaaxira te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat téeméeri at yi wala juróom-ñeent fukki at yi wala juróom-ñett bu jeexee mu dee mu xam ne sax dana dund fii ba booba waaye yow yaa ngi xëy xamuloo da nga fanaan da nga gont da nga yendoom déet yaa ngi gont xamuloo da nga fanaanam déet kon bokk na ci takku faggu fu nga jëm te loo fa dawalul doo ko fa fekk doomu aadama yi bari na si ñoo xam ne ci bàmmeel di ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar doy na mbugal rawatina bu ca yeneen xaq nekk te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñangoor lay doon di matte am na ci yoo xam ne jiit yi fette lay doon am na ci yoo xam ne xali safara lay doon te xaq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ko bu yonent di xeex ak yéefar yi jaay ba kanam yàlla ba ñu rey ko suñu borom dellu ko dundalaat mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki du jéggi siraat mukk te fayul bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko moo tax dana rafet dana doon xel nit ki muy def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu amee li xaq ndax bu ko defee ñi mu ameel ay xaq ñu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq des wa day dellu si ci moom rek kon nag perte néewu ci waaye dara gënul metti yomul xiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi xosamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw lu njëkkati kii ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam ñu jox ko ba mu jeex tàkk di si woo dara ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a faye lu ñu fab ci seen bàkkaar lu toll la nga leen tooñoon rek teg la dam nga leen di mën a faye su borom tabaraka wa taala nag bari na yërmande lool yërmande nit nag dañ koy sàkku dañ koy sabablu ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam dama gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñuy peesay jëfam ñuy fay xusamaa yi di leen fay ba jeexal benn waaye ñëw ne ko ah fay ma waay ah lu ma lay fay man ñaamatuma dara jaam ba ne suñu borom kii doo def ma ameel nangam ak nangam te wax naa ko mu ne du ma fay ndax jeexal na mu ne ko ah lu mu la ameel mu ne ko nangam mu ne ko ah jeexal na lu mu lay fay quoi xaw ma ko de waaye xanaa dafa ma fay de xam lu muy def nag suñu borom dal ne jaam boobuy fayu toogal mu toog ci suuf mu ne ko téenal xool asamaan mu téen xool mu ne ko loo gis mu ne ko man de li ma gis doy na waar njënd yi ma gis day ñu tabaxe ko wurus ak zabarjad ak yaaquut ak marjaan xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka waaye doy na ko waar mu ne ko kooku kenn moomu ko ku ko jënd rek ko moom mu ne ko ah ana kii yee ko am njëgam mu ne ko yow nii mu ne ko man mii am naa njëgam waaw ah lu njëgam xanaa nga baal sa mbokk mii lim la ameel ah bu ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de mu ne ko kon baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana kooku yërmande suñu borom a fa àgg yërmande suñu borom a àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ga sëpp ci miiru la araf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy kër dee jox yonent yàlla yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day ne xasab mu rendi ko sëpp ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmee ko sax kooku moom xàmmee ko ne ko ey sa waay yow dee waay mos nga mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naan mu settantal ko ne ah wax nga dëgg de mu ne ko waaw ndax mën nga ma dimbali waaye mu ne ko dama lay dimbali
mu ne ko waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam ba mu dugal la ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke loolu la man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek suñu borom kii yéen mos na may ndox fekk ma mar lool moom de dafa bëggoon nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu naq ko ci juróom-ñaar fukki géej ñu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana ñu dugal ko àjjana ñu ne kon jëmm ji bu nekkee ci dundam toobu salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala muwaahibu naafi wala bokk jazbul qulub wala ngeen xasida bu mu doon xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tuyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko bindul alquran ak hadis soo bind ma ko gënal kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yëpp sax ñedd la jañ la waaye xam ngeen ni ñu ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ ne nangam la gën a ci la gën a aay bari nañu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daal war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci mu fàlle suuni maanaam ñi perte ñuy desewul dara daal ndax bu ñu dekkee yomul xiyaam dana am ñoo xam ne ba dañuy dekkee waajtaayu gën a rafet dara du manqué te lu gën a rafet moroom la ne ki bañ ci la seetaan am ñoo xam ne mbubb ak tubay rek duñ sol daal duñ sol mbaxane ñuy dekki tubay kese la ñuy sol seen koll bi ne ci bitti ñi nga xam ne dañuy njomb wala ñu sol kiloot am ñu sol silip am ñoo xam ne xaaw fàlle dañuy wër seen ndiggal ba bëy yeeg xar yi topp ci ñoom di leen ree doy na war de àlaxira de bu ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ ñi nga xam ne seen jikko moo doonoon rëy dañ leen junniy nit la ñu bokk benn sëriñ du tax ñu yem de ndax kenn ku nekk la muy jëf fa ngay rawee sa morom gannaaw wóolu bi moom ni ko sëñ Mourtada Amar waxee léegi wóolu bi moom kenn ku si nekk àgg na ci dayo bu wóolu ci sëñ Touba yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jafe naa xam ndax kenn ku si nekk jaral na la lépp fu ñu ko tuddee jaral na la ñàkk loo amoon kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk mu des liggéey bi ndax sëñ bi day loowul woon ci taalibe yi ne leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm déedéet daf daan santaane farlu waxtu yi mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen li mu gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na day dal di day dagg fa wax jeex fa kàddu ga toll woon fa lay yem daal di ne bërët ne irji'u ila rabbikum daal di ne kàpp dum dem ñu ko gisati boobu muy génnati farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci adduna lu dul boroomam murit yi nañ ko jéem a xam ba ne doonte picc mu ñuy wax përintaan ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi doonte bu dee naaw mellantaan di doxit suñu gaawaay sore ni waaye lu mu sore na jéem a dox rek comme taalibe bi na jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nit jën ngeen noonu ñu waxee ñu séddalee taalibe yi taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu yàlla te liggéeyal ko dana dem àjjana bi xëy xisaabin nag lu mat a seetlu la ndax al xisaabu kat doy na waar moom ndax ramm moom dem na ba bunt safara dem na ba biir safara sax ñu xëy ni ca safara ca lëgg safara fekk ñu upp mbanaga ci moom mbanaga yi wañax muy wëndeelu ñu bëgg yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax ñu seppi ko génne sax rammu àgg na foofu rammu àgg na ci sukuraat tàmbali bëgg a metti sëriñ bi ñëw fël ko mu bali njaaj njaga nit ki daal ci am jàmmam ba ba kanam rot di dajeeg mu xel fekk sëriñ ba ca bàmmeel ba mu di ko batal na mu rek yoo xam ne buñ tàllalee jëmee ci buntu bàmmeel rek sëriñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxoom bisu dañ ci ab néew dëkk bu ko dencee ba génn bi ñu jàllee si kër ga di waxtaan ñett ñu yóbboowul ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay jëpp lu gàttandu néew bi ñu koy dugal ci bàmmeel ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu kenn ku ne wax ko
kon nag waa Sénégal ñëpp panorama gàmm ndax bëgg rek yomb na ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dina jafee xam ndax sëñ bi ku bëggul woon wilaaya gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam lépp a mat rek boo dee jullit da nga ko bëgg fa bëgg yam dafa jóg lépp a mat ñu ko sëñ Moussa Ka waxeeti dana xaw mel ne dëddoom nga ak maandoom nga béjjaaw ba yëkku ko xam nga dañ gën a xam maanaam xam-xam ba yëkku ko dafa wane ne lépp a matandoo kon amul loo xam ne ni at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maanu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul kon jullit yi xol bi yërmande nekk faw yërmande yàlla tàbbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk lu yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko nee ndax yërmande daa ñuy ndax picc sax la mu ne waaw fi kulli zi kabidin ratbin rahmatun bépp borom res wu tooy rek mën nañ koo yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la mun ndax ma rahimat wala zabihata asfurin dana am jikko ju rafet ne yomal xam jikko ju rafet la ñu jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet te dara gënu la diis gënu koo diis lu alhamdulilah kon jikko ju rafet mat naa sàkku gannaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dina tax duñ ko lakk mën nañ ko mbugal waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ju rafet baax na lool doomu aadama nag du juddu mat lu ci bari xam ne boo fa doy semiñ wi di ko dóor ci gàttu garab gi waxtu wu dalee rek am na lu dagg loolu la tur yàlla mel ci xol boo ko teewloo waxtu wu dalee rek am na lu tilim ji mu dindi dana dem nag ba setal xol bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi di soppi cër yi yaru bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy leer yàlla ba mu fees daan waxtaane tuuti ci xoqa yi ci sëñ bi wax ci wet googule kon bari njëriñ ci jullit ñi baax na lool dana xett li nit fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubóowuñu nga fexe ba jubale leen kenn xamul tuyaaba am na mu toll nit kii yéene boppam yéene jullit ñëpp ñi mu yéene boppam moom lañ santaane naka noonu toroxlu ndax toroxlu day dindi rëykat moo alagoon iblis ndax bi ñu nee ana xayru min xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin rëy googu ko alag rëy nag ñooñu yàlla rek ko jagoot ak ko ci fekk mu lakk la dafa amoon benn wàll boo xam ne dafay dox ci yoonu sew woo xam ne bërit rek benn ak ndox nga xam ne boo jàddee rek sa tànk bi dugg ci biir ban bi sa yére yëpp yàqu ñuy dox ba dajeeg benn xaj rek dal di jàdd ci ban bi xaj bi jàll mu sookate taalib yi ñu toppoon ci moom ne ko yow nag daal sëñ bi yaa doy waar xaj bii rek nga xam ne xamul dara moom muy tax la jàdd rek ba taq nii ci ban bi mu ne xaj bi de moom a gën fuuf mu doon da nga dajeeg yàlla bis penc ba mënul la lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko lii yaa ma ko jaamu woon nangu naa ko wala gàntu naa ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya kon nag doy waar a ngoog kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg lu ñu lay laaj xol ba mu fekk rëy day yërmande dina ca jafe dugg waaye fegu itam fekk say cër bokk na ci lii maye leer li tax a fees dëddu àdduna dëddu nag te ki mu bañ a fàggu de wa alam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan la takku za itlaafi la si Ahmadu Bamba radiyallahu taala an wax xasbuka min tawakkulin alla tara mujre rizqika siwa rabbil wara doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek yàlla doo nga lay wërsëgal da nga sàkku sabab yi nag nangam jii nii la ñuy sababloo ngay sabablu boo sababloo it booy sabablu da nga am yéene jaamu yàlla ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo kii jihaar ñu leen tuyaaba képp waaye nag yéene ci la nit ñi rawante ndax am na jaamu yàlla yoo xam ne farlu nañu ba amuñu jëfi aada maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene bu ñuy naan am nañu yéene bu ñuy toog am nañu yéene bu ñuy nelaw am nañu yéene yéene gi ñu yéene nag ci jaamu yàlla benn da ngay noppal jëmm ji ngir moo
amul nooflaay bu mu jógee mën a def li ko war nga yéene ko tëdd nelaw yaa ngi jaamu yàlla ngay lekk si yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu bi yàlla dafa war a jaamu ngay lekk ak yéene jooju yaa ngi jaamu yàlla lépp looy def noonu bu fekkee ne xëy nga ni képp koo xam ne defal naa la dara muy njëriñ ma tey ko wala tëyu ko ma xam ko wala xaw ma ko def naa ko ngir fas naa yéene loolu lépp def naa ko ngir yàlla ba nga juddoo ba ngay xëyee yewwoo ci sa lal ba ngay nelaw yëpp yaa ngi jaamu yàlla kon nag yéen rek moo am solo innamal a'maalu binniyaati booy jëfal sa àdduna ni nga jëf ba mel ne doo dee bukk te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ñu ne suba ngay dee ñaar yooyu nañ koy boolee jëfal àdduna ba mel ne doo dee mukk jubluwuñ ci nga jëf ngir jëriñoo ngir bànneexoo ngir denc nan nangam am naa ko déedéet waxuñ ci loolu dañ cee jublu jëf yi ngay jëf bul ne sax danaa ko fekkee du ma ko fekkee jëmbatal sax bu la ñaari waxtu desoon ci adduna sax nga yor garab nañ ko jëmbat mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàndarma bu mu war a jëmbat saa di taxaw it bala na fexe ba saa di taxaw mu jëmbat ko maanaam dañu ne kooku li mu ne moom mooy taamiru dunia li iradatil axirati da ngay liggéey adduna ngir namm ci àllaaxira sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha na benn bis ñu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs mu di ko joxe ko ba reer jot mu reeree wuy ba mbindaanam ne ko li nga jël sedd lépp tey ci alal mënoon nga ciy jënd genn wàllu libaru yàpp waa lekk mu ko sama xel demu ci ba ma ko waxoon ma def ko nga xam ne Abdurahman ibnu Awf radiyallahu taala anhu dañu bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne raaytu Abdurahman ibnu Awf yadxulu jannata habwan gis naa Abdurahman ibnu Awf muy raam di dugg àjjana te borom xam-xam yi fi ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool te alal muy shaqiiqu ruux xol mooy place am xolay bëgg alal ragal yàlla itam place am mooy xol xam ngeen ne ñaari nit bu ñuy xëccoo dara ci ëpp doole mooy yóbbaale waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëppee doole yóbbu gi ñu ko yóbbu dana yéex mu ne nag Abdurahman ibn Awf dafa bari woon alal lool te alal neex mu ragal itam yàlla lool waaye ragal yàlla gi ëpp doole alal ji ragal yàlla gi nag di ko xëcc jëme ci yàlla waaye gannaaw alal ji diis na moo tax mu ne kuy raam ci biir xaay kon dëgg li mu tekk boo gën a xam ne rek buñ ci wékk suñu dara ndax nit nga xam ne amul dara te am mébét yu bari fu mu toll alalay nekk ci boppam am fukki million am milliard am junni million moom moo ne ci boppam dañ koy xisaab ne borom alal ji ki nga xam ne itam am na alal ji fees adduna waaye defu ko ci xolam saxul ci xolam yàlla la saxal ci xolam xam ne rek lii ci loxoom la nekk kooku boo demee du ab xisaab bu deewee moo tax daañu baax ni di ñaani ne allahumma inzi dunya min qalbi wala tanzihu min yadi wala tanziha min yadi suñu borom mi nga génne adduna ci sama xol waaye bu ko génne ci sama loxo ndax boo amee adduna ci sa loxo da nga ci mën a jëf lu baax ni Sidna Ousmane defoon Sidna Ousmane moo gasoon biir Ruumata xam ngeen ne lim ci am ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana ku yokk suñu jàkka ji ma war lu kër ci àjjana Sidna Ousmane ko def xam ngeen ne jaysul usrati Sidna Ousmane ko def te loolu lépp alal ji bari ji mu amoon te def ko ci yoonu yàlla moo tax ba bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy lim jullit ñi bu ñëwee ñaar ñetteele ko waaye mébét mu gudd moom dana waral ak waru ba dama day jullit day gàttal mébétam te xam ne rek na sabab lu rek waaye buñ guddal mébétam lu jot yàlla def ndax li muy ñëwtu xamul moo gën ci moom xamul gënul ci moom ak mbañee itam bokk na ci li bon bëggante lañ santaane rawatina jullit ñi rawatina taalibe yi ci biir jullit ñi ndax li ñu bokk day lu kenn amul kon war nañu boole seen bopp benn kenn ku nekk sa bopp daanaka xaw na laa war a gënal sa morom li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon sahaaba yi ba kenn ku ci nekk mel ne sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen xisa boobu bopp gëloon boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqir ci sahaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool yàpp wi neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di ko yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko ñëkkoon a jox xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk mu ne day saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag war nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax ñu bi war na fexe ba du lekk lu dul mu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul mu teey bu mu tëdd fu dul fu teey bu mu dëkk fu dul mu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu war lu dul mu teey te mu xam ne rek kenn ku ci nekk mel na sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen xisa ba bopp gëloon boobu
ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqir ci saxaaba yi mu daal di xalaat ne xiif naa lool yàpp yu neex na waaye bii daal defe naa moom ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di ko yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu jëli si kii ko ne jox xam nga ne yërmande ak bëggante ak yéenante jàmm foofu la nekk noonu lay saaba yi ñooy bàyyi ñoo ji kon nag war nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew bu ñu sol lu dul lu teey bu ñu tëdd lu dul lu teey bu ñu dëkk lu dul lu teey ndax dañ ko laaj ëllëg lu war lu dul lu teey te mu xam ne rek njëriñ moom gannaaw coon rek lay ñëw njëriñ gannaaw coon mais ñu lépp lu la waaye rawe moom koy def yaa ngi jàndoog moom war na nga tàyyal ko wala nga naan bu ëllëgee wala bu gannaaw ëllëgee wala nga ne damaa sonn naa ni ba bis sànn wala nga naan aw ba jot te muy alfaqir day nekk inna waqtihi fu mu toll rek na fexee def lu ko jëriñ rek ndax kat lu mu tuuti tuuti rek bu fekkee ne sell nga ko te yàlla rek a tax fay da dana bëri ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Muaaz rek boo ragalee yàlla dëgg lu tuuti lay la ci jëf ndax doomu aadama mën na am jamono boo xam ne julli na ñaari rakkaa ñoo xam ne teewlu na ko teewlu boo xam ne rek mën na koo xettali mën na koo def ci biir xolu sëriñ bi ba nga xam ne sëriñ bi moom la jiital lépp kon nag bu ñu seetee ne murid yi bëgg bi ñu bëgg Sëñ Tuubaa ñu mun musal ci nax-nax yu bari waaye farlu moom kenn doy leen wëris ko ñu góorgóorlu ndax képp koo xam ne kii lim bëgg a gën li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn koo xam ne kii it la mu yeyoo moo gën li nga yeyoo wala la muy am moo ëpp li nga am war na laan gën a nangoo sonn bari jéggalu taalibe fi mu toll day faral a jéggalu ndax waxtu yoo jéggaloo rek ñu baal la sa bàkkaar boo Sëñ Tuubaa ko bind de nee na boo bëggee bañ a am bàkkaar di faral a jéggalu di dëkkee jéggalu astaghfirullah al-azim te it jullit rawatina murit day fonk ñaan moom loo am solo la ndax bu fekkente ne nit ki tey ñaan na moo mel ne yàlla na yàlla jox million suñu borom nangu ñaan gi ba noppi seet ne nit ki kat ñeenti fan ko desi ci àdduna kon du lekk million bi nangoon na ko ba noppi waaye million boobu mu watteel la ko nga dund ci juróomi at nga dellu ñaanaat million bi bàyyi yoo bu may la ko ba noppi gis ne yow kat am na tawat ji war a dal waa ji te bu ko dalee day fajoo million bi daf koy fajoo nangu na ñaan nga ne waaye mu wutale ko mu remplacé ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal ñu ko woon ba nga gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko mu sokk koy jox lu tax ñaan booy ñaan dafa ami charte bu charte yi ma tee rek nga dem wér na nangoon waaye bu na mukk nanguwul tax bu dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee du lay jëriñ ñu faye ko loola ba continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la moo tax ci bi ko gën a gaaw a nangul nga teewlu sa melaw sëriñ bi nga yaakaar nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu waaw xasida yi nag li ma ko wax noonu rek sëriñ bi def na ci ñu dégg jëñ ci lépp ñu dégg jëñ daanaka ci lépp ñu ko waxee woon rek xam ngeen ne bi ñuy tëral yoonu murid ñu ko tàmbalee ci ñaari téere yi ñu bind Masaalikul Jinaan ak Xoqal Bukaaw xoq gàtt na waaye mata na yoonu tasawuf yëpp ndax taalibe yi dañ daan boole ber bi mu leen ber duy jaxasoo waa adduna nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ bi ñu jëw tàggaleeg bàkkaaru bët bi ñu xool lu ñu leen ndax nekkuñu ci biir dëkk bi ñu ca daara ja ñéet tàggal leen ak bàkkaaru nopp bi ñu dégg itam ay caaxaane ci po ak jëw ak lu bon noonu itam ñu leen tàggaleeg bàkkaaru loxo seen loxo du laal lu xaraam seen tànk du dox jëm fu araam loolu mu leen fegalee mboolem luy bàkkaar fàttaloo leen adduna ci daw gi ñuy daw xiifal leen ngir toroxal seytaane dàq seytaane néew ko doole maral ko ba du leen jege boole ci xasaayit yi tur yàlla yi ñuy jàng dal di àgg ci yàlla loolu moo doonoon mos a dem loolu nag bu ñu koy tëral la tëral xoqal bukaaw ala saadatina waati tabki lara bi alayhim ka samawaati xam ngeen wax nañ alqaadi ma jaxate naan mu bind baatu xoq bi rek yónnee ko sëñ bi ak yeneen circonstances yu bari yoo xam te wax def ko waaye xoq moom lu leer moo di ko ma jaxate kala
rahimahullah bu ko waxee bu ko waxul sëñ bi daf ko bind ngir yoon wi tëral yoon wi ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg taalibe yi la bëgg ñu jaar ci noonu mu doon def taalibe yi nga xam ne daje nañu ndax leer bu fekkee ne sëriñ bi mat sëriñ dëgg day xëcc leer gi ba mu mat ba lépp ñëw mu bàyyi ko fa ndax su fekkoon ne moom ci boppam ni mu mat ni mu feeseeg ni mu mateeg ni mu doone lépp mu war ne képp ku aju ci moom àjjana ba noppi dem te amul ñeneen ñu ñu tërbiyee duy leen ba nga xam ne bu doonee ñoo ñu dañ koy sottandi ku dem bàyyi ko fi ñooy mujj ñëw seen chance du bari loolu moo taxaw mu toll nag yoon woo xam ne jaar loo na ca ñu sësoon ci moom ñu njëkk a ñëw muy kon ngir jàngal leen ko mu wane ay melo yi nga xam ne ñoo ñee melo woon nañ ko waxtu lillahi bani askay aw mun aw gaay wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne bërëb bu ñu wàcc tabek suñu borom daal di fay wàcc ci baatin ak ci zaahir jëw jëpp suñu borom daal koy leeral nit ñi di noyyi leer gi di ko naan te duñ ko yëg képp ku gëm di ko naan mu tustaqum kullu ardin yanziluna biha sépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di namm yàkkamti leen di leen yàkkaw ni ko ñi nga xam ne suuf su mara mar noonu la yàkkamtee taw ida laqitahum aw kunta zairahum bi min faraqatka dahra aw zaaru boo waxtu boo doxee ba dajeel ñoom wala nga dem ziar leen suñu borom def la bindal bàkkaar mukk ci sa dund bi ziarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai alfaqru wal aaru ndax ziare bi nga leen ziare ngay dala suñu borom dafa la jépp teraanga te nag daje gi nga dox it ba dajeel ñoom ñàkk gàcce suñu borom teggal tàggale na laan ñoom gaa ñi nga xam nag asamaan yeeg suuf yi dañ leen di jooy ndax melo yooyu ñu meloon nga xam ne mooy melo yi nga xam ne moom la sëñ bi wane ci xoqa te jaarale leen ci taalibe yi te bëgg ñu di ci jaar ba faw wala ñu njëkk buñ ci jaaree jaar gu mag ba noppi itam bu ñu demee itam seeni raglaat dana màndi ñi fi des ak ci seenu mar mu ne tëb ci layaali alayhim wa shuhur ma an guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañu leen di jooy xam ngeen ne gannaaw xoqal diir bu yàgg mu jóge fukki at waaye ëpp na fukki at la way bakkeetu saadaat kii yi sax waxtu yi xam naa ne si des doona tuuti bu tànn si yenn day rek mu ne qawmun bi aslihatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karaamaati mu ne ay gaay lañ ñoo xam ne ñoom gànnaay yi nga xam ne moom la suñu borom tëgg jox ko gaayam yi gànnaay yooyu la ñu fab xeexe ko seeni noon ba not leen noon ñi kat jubluñ ci noonu ci nit ñi noonu seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna xataa alay ba ñu kawe lool bil mazaaya ci ay may wal karamaati ay mazaaya ay may lan mooy mazaaya ci ëmb tasawuf lu ñu dégg mazaaya may yooyu mooy lan may gi day wàcc ci cëri nit ki yëpp mooy mu wax woon ci tudd yàlla tuddkatu yàlla bi bu ñu ba am na foo xam ne bu fa tolloo waaye sore na mazaaya yooyu ñëw mazaaya yi ci cër yëpp la nekk masiya bi bu téenee xool asamaan seen aras ak kursi seen lawh mahfuz bu xoolee seen tabax li suuf bu xoolee ci horizon bi seen dafa adduna yéen wet bu ñu doon ñu ci bët naka ci tànk diggante tànk ak soow mën na koo jéggi benn jéggi mën na ko cee dox borom masiya yooyu naka noonu ak déggam itam nit day nekk fii ci France nit di wax ca Indochine di ko dégg te yëpp tegtal yi du jeex lañ ci am naka noonu ba cër yëpp mag loolu mooy masaaya yooyu wala karaamaati karaama yi nag moom tedd nga yooyu ñu leen jox tedd ngay moom mooy béréb boo xam ne bii mooy ñu ko waxee woon ci lillaahi qawmun izaa hawa buñ fële suñu dëkk nit dana ñëw jox la loxo duñ ko bindal si bàkkaar fépp juróomi at wala kii moom ku ko jox loxo fépp fukki at duñ ko bindal si bàkkaar kii ba ngay dee duñ ko bindal si bàkkaar kii ñu baal ko ba faw yàlla dootu seet dara nga xam ne loo laal mu barkeel
lu askanu ci yow barkeel mooy karaama yi kon nag misaaya yi ak karaama yooyu ñooñu nga xam ne not nañ ci gànnaay yooyu seen noon yooyu yëpp ba amatuñu noon seen diggante yàlla di xàll wu ñu xàll mu leer nañ ñu dara doxal ci diggante bi ñooñu loolu le diggante maqaama yooyu nag ak maratib yooyu moom la sëñ bi daan fàggul taalibe yi am na taalibe yoo xam ne dañ leen di nëbb ñu leen yàlla defal ndax am da ngeen sakk nopp taalibe bi bëgg a àgg damm làmmiñam damm ay tànkam damm loxoom la waroon a dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg la waroon a séen du ko séen la waroon a xam du ko xam ñu nëbb ko lépp te fekk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom waaye yàqu-yàqu yu bari yooyu moo tax war a fet loolu fet yu mel noonu nag mooy taxam nag koo xam ne kii mënu loolu mën ngaa defar ba noppi mu yàqu seytaan ñu yàq ko mën ngaa defar ba noppi seytaan yàq lañ ne dafa amoon ay gaay yoo xam ne dañoo tukki woon ci géej gi war ci seen gaal bi ñu demee nag fekk ñoom am nañu ay noon yoo xam ne dañoo xare woon ba xare ba jeex ñu dajee nag yeneen gaal goo xam ne ñoo leen gën a bari te ca noonu yooyu la ñu bokk ñu daal di dal ci seen kaw fekk nag am na benn wàll yi boo xam ne mu ngi ci gaal gii gën a ndawee bi nga xamee ne xeex nañu ba ñëw di leen bëgg gañe mu daal di taal gaal ga ñee nekkoon fekk nag am na beneen wàll yi bu fa nekkoon boo xam ne wàll yi bu mag la xam na loolu lépp waaye bi nga xamee ne kee taal na gaal gi ci karaama mu daal di koy sàbbi moom rëcc la mu amee woon lépp rëcc la mu amee woon ba nga xamee ne xeex nañu ñoom ba ñu ca des ñu raw ñoom ñaar ñëpp yàlla dogal ñu bokk si ñu raw bokkuñu fu ñu dëkk waaye wàllu yi nga xam ne moo taaloon gaalu bi ñëwee ba mu demee gis na li mu amoon lépp nangu nañ ko maanaam ras maanaam lépp dem na xamul nu mu bañee fu mu jaar mu wër nag di mel ni ko di siyaare wàllu yi di jaamu yàlla ba ñu xamal ko nag ci gént ne ko yàlla dal mu la dale ci bis boobee nga taalee gaalub noon yi ngeen doon xeexe ndax yow day dangaa taal puudare buur bi te bali buur kenn du ko taal ci lu ko nag te amuloo woon sax ndigal ndax foofu nga ko doon taale ku la ko